alhamdulillahi rabbil alamin ala khudumi sayyidina al-muhtari munatimu alhamdulillahi rabbil alamin ala khudumi sayyidina al-muhtari munhatimu busra lana ma sara al-islam kullihim yaltafi durra wal bahsa wal adamu Cheikh ñëw na Daaru Salaamin Bamba nuy si na leen bég leen te sant Sëriñ Tuuba te dellu damu jóg leen siyaare ji Cheikh waa réew mi sargali leen Alaaji Cheikh Anta yor nay mbóot yu rëy yu lëmu maraba yaa Sayxu Anta mbaate jàmm nga am malaaj la waa segu ak ñay korta kay xeramu Mbàkke cey li nga daj ak yan bu rëy bi nga fab dangañ di wey te ne woo wey mën sigil te damu mas Mbàkke yan bi nga deñaxloo ka metti ci nun ngir dees ko daa njuuy nga def koy ree ba far nu ramu mas baal nu àq sa yan bi diis na gan fi nun sa xol bu set bu woyof boo tax nga faw xa komu yaa takk ndomba gi yaa nosro gi dàq wasal nga naayi góor ña te gaale fut la tay ci lumu meda yaxut bu rango wan takkaat nga ko tey yaa toog ci jal bi ci bëtin bis ba nang nu ramu tukkal walaf ne ku atan ngaax ya yaa di donoom natoo di ngaaxi Sëriñ Tuuba ko peese damu yow sëf nga sippi nga jaajëf Mbàkke peese nga tey señeef na say bong fa diiwaan not nga fay ngërëmu bidiw nga woon ba nga fi jóg dem di weeru Badar leeral nga waa segu ñëw def jant tiim nga fu mu Seex Bamba noon na murit saadix du dégg walaf yaay wammatub ba ma kook xaayak segoo ngërëmu juróomi at ya nga am foofe jeneer na ci yow nuurul jalaali sa leer gi wër na képp ko mu kenn dootu lëndëmtu maam Seex jant baa ngi fi nun leeral nga duniyaa waxura Mbàkke yow gëlëmoo leeram gafaw xana leeruk jant dahwatahu yawmal xudoomi keroog saytaane recc nomu jumaada loola la ñëw Daaru Salaami bisub dibeer juróom ñetti fan suuxal na jant bu mu busra faqad saala husnul qalbi ma alamin wa laylatul fikri ana ma tari zulamu is saahibul ghaybi hanna saara za hadarin wa walladhi la yazaalu dahra muhtaramu fa doom ga ak del si gaa ñaareel na Bamba defoon fa Bamba wàccoon la wàccaat seeni mbootalamu bisub keroog ku nuyoog moom tabbi jannatahu ngir moom wilaayam ga ak sañ-sañ balande namu Seex Anta wat na ci bëtin gaaya daa wuti mbir ngalandu wat na ci seehir gaaya daa balamu naataanga aksi na tay bekoor bi dàqu na tay lislaam ji yëngu na tay yéen bañ yi moo nakamu sun ruu yi dekki na tay sun xol yi sedd na tay sun noon yi rus nañu tay dootuñ seboo kadamu sun mag ñi bég nañu tay sun ndaw ñi bég nañu tay ree nañ ba kekku te dañ daa jooy ba far xalamu a Sayxu Anta rafi'u siiti doo ni'amin ayatuhu kallahan ityaaniha xalamu xaramul xuruuni imaamul xawmi saabiquhum li xunnatil majdi wa huwal aalimul aalamu maam Anta wàcc na bi yaaram sagan du ko jur yaa doon kuntu yu muxtaar mañ la tudde moomu Seex a kese fak tubaab yaa ngi lay siyaara si tey sa noon yi mokk na santal yàlla yaa xalamu may ngërëm ci Sëriñ Tuuba takkal ma galan seexal ma sooxat ma bekkoor na te yaa di ramu waaye Mbàkke na dil ma fii duniya wa aaxiratun luful xibaari Suhayroog tabbana harimu buur yàlla may na la may goo xam ni dootu ko may
kuy nit ku ñuul nan la raamaatal te far kayamu nguurug Suleymaan kamaaluk taar ba Yuusufa am la Yàlla jagleel borom gaawaan ba muy toyamu jagleem ga jiitu na ak feeñam bu leen ko di roy def leen ko muy misla sul xarnayni mbaa arimu moo xam ba ngeen xamagul moo am ba ngeen amagul moo raw ba ngeen dawagul gën soxna yuy baramu caag ndawam la rawan seex yi di dàqe ba tey yàggees na ko yuuxu na ñay waangi moo xoramu las yaax yi moom lañu daa roy buur yi ñëw di ko roy tubaab yi far di ko neexal seef yi naa ko nomu musoo bu tarbiya wey fab yoonu përti ya ray ba xëy di xutbu samaanin wi meloo xoramu buurub jullit la amirul mu'miniina naam lawol wilaayatu wal xirfaanu wa shiyamu lawol hinaayatu muz mi tamaimuhu wal maalu mus shabba hatta shaba wal karamu yaa saahibal karami ibni saahibil karami nisaa'ibil karami ibni man lawul karamu yaa saahiban ni'am ibni saahiban ni'am nisaa'ibin ni'am ibni man lawul ni'amu yaa saahibal hikami ibni saahibal hikami nisaa'ibal hikami ibni man lahu likamu yaa saahibal himami ibni saahibil himami nisaa'ibil himami ibni man lawul himamu ku mas ni carfal di songook seex balaa jota xef seex bamba nër meel ko mooy gayndeg ñaloor gu yëmmu waajale interdit nañ ko barab boo xam ni dootu fa jóg iblis a ngay xoyamu gaalam ga tarde na tey përteem ba perte na tey bandam ba perdi na tey yow yaa ngi fi gërëmu waaji la antere ñi ngi koy teeru tey di teral muy tiiteroo ku nitam ñooy arme muy xalamu taalam ba takk na tey xappam ga sol na ko tey ateem ba dog na nangoo muñ day waral nga damu xar baax ya Muusa wanoon Firawna feeñ na fi tey xam nañ ni mbëtt duma sum bar ci lépp lumu sayxun karimun muhibbun lil xadimi wa muxtaarun min alqarni maarufun lahu niamu huwa alladi jaala rahmanu rahmatahu fi waaw daa sirran fihi yaktatimu la zaala rawhan wa rayhanan wa ruhu ila fa yudhibul jadba han qawmin lahum himamu la zaala rawda rayaahiinin naruhu lahu daani simaarin naham yusri bihi diyamu taxawlu naa fi ma far santal la Yàlla te far santal la Seex Bamba ndokkeel Juuf mi tax nga damu Yàllaay borom kun Sëriñ Tuubaay kenoom gi mu yor yaay bal bi tey ngalandooy puutar bi takk na mu jasaaka yow ngalandu rahmaanu rahmatahu yaa ndi Seex Anta yaa am worma yaa xoramu lislaam ji bég na ci yow nasraan yi bég na ci yow waa réew mi bég nañ ci sakay Yàlla boo falamu yow doo fu député buy ñëw dëpp ndab yi defoon yu baax yi Yàlla na nga sut aw fan moroomi semu mbooloo ma gaa yi belees interdit woon ba ñu dem yaa tax ñu del si ci réew mi mat nga njiit ci fu mu Muusa xadimil Mustafa la fi way wi di sargal borom gaawaan ba far di damu wasalli rabbi salatan lanti alaha halal lasi hubo lillahi munahatimu wasalli rabbi salatan lanti alaha halal lasi hubo lillahi munhatimu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.